Bienvenue dans votre émission Baol Matinale ñu nañ leen bu baax ziar leen ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñu topp ci 88.5 noonu la ñu nuyoo itam ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi topp suñu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International YouTube Baol Média lépp seel nii nañ leen bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen amaat nañu mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM seen émission Baol Matinale ngeen ànd ceeg El Hadji Fallou Fall El Hadji Fallou Lo ak El Hadji Mama Diagne di nuyu El Hadji Djili Sall moom mi nga xamante ni woon def seen émission yóbbulu suba si ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal jàmm moom itam di ko sàkku ci moom El Hadji maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar ba yaa ngi am jàmm. waaw alhamdulilah sëñ Fallou sant yàlla di amaat mbégte di ànd ak yéen ci seen émission bi Baol Matinale di nuyu tamit sëñ Jili bi nga xam ne moo jóg ñu toog di nuyu sëñ Mama Diagne sëñ Fallou Fall soxna Awa Diop ak mboolem auditeur ak auditrices yi ñu topp ci 88.5 ak yi ñu topp suñu plateforme foofu la ñuy jaare di wax ne ginnaaw sant yàlla julli ci yonent bi ñaanal kilifa diine kilifa aada yàlla may leen wér ak wérle ñi ci hôpitaux yi ak ñi ci prison yàlla delloo leen ci njaboot gi way dawle yàlla xaare leen àjjana di ñaan Sénégal yàlla sotti fi taw feex ngir ñu am lu ñuy def suñu poset ak suñu poos alaaji sëñ Fallou. jërëjëf El Hadji Lo jaajëfal nañ ko bu baax a baax am mbégte ànd ak moom seen émission Baol Matinale noonu la ñuy amee mbégte ànd ak El Hadji Mama Diagne nuyu naa la ziar la baax yaa ngi am jàmm. jërëjëf El Hadji Fallou Fall ñu ngi lay fay bu baax naka doon di nuyu El Hadji Fallou Lo lu Ndam Siré di nuyu auditeurs auditrices waaw les fidèles auditeurs ñu ngi leen nuyu bu baax di leen kontaanee di amaan mbégte àndaat ak ñoom émission bi di sant waajur yi bu baax waaw alhamdulilah. jërëjëf moom El Hadji Mama Diagne naar baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax alhamdulilah. voilà seen émission Baol Matinale comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy amee saa su nekk wala noonu la ñuy ànd ak yéen saa su nekk rek dem déggal leen li nga xamante ni moo di waxtu julli ak ñaan yi nga xamante ni rek moo daal di ci aju ginnaaw loolu ñu ànd ak yéen ci météo bu ñu fa jógee dem tàggat yaram ñëw ci xibaar yi faram-fàcceel leen ko. ci ni mu gën a yaatoo boo defee rek dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moo di waxtu julli daal di dellusiwaat El Hadji. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom-benn ci Shaaban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi. xadis bi at-Tirmidi nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun rawaahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 6h11 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn di so 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yàlla nañu yàlla nangul te nangul leen amin moo nekkoon waxtu julli ñaan ya nga xamante ni moo daal di ci aju tey ji yamook talaata di le 25 comment dirais-je di le 25. février 2025 di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeent fukk junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn noonu la alaaji.
juróom Juróom. juróom benn de juróom benn ñeent fukk ak juróom benn ñeent fukk ak juróom benn waaw ñaari junne 2025 dama ne waaw dama ne talaata ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru baraxlu waaw hmm? waaw égaleel ci weeru baraxlu ci junni ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn dëgg la ñeent fukk ak juróom benn tey talaata le 25 février la. no weeru wolof ah 25 weeru olof. waaw baraxlu weeru wolof la weeru wolof la 26 bu dee weeru tubaab tey la mardi waaw 25 février 2025 de talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom waaw waaw noonu la nungu naa voilà mu ngi noonu waxtu julli yaa ngi noonu talaata de moom tamit daa mel ni am na lu ñu ciy tere yu bari de talaata talaata ak tere. waaw xanaa déglu audio am bi na ay tere kay xanaa déglu élément bi yow waaw mais léegi ñu dem météo aca waaw ñu dem météo te daal di dellusiwaat àndaat ak gars yi ci nu mu gën a yaatoo Alaaji Mama Diagne waaw ñu dem météo yi jërë ngeen jëf auditeurs auditrices ci rajo Baol Média FM ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour tey jii di le 25 février 2025 maanaam ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom sunu météo du jour dañ koy daal di doore Ndakaaru jamono ji ñu fa yàddoo ñu ngi ci 18 degré Celsius après midi bi daañu am 29 degré Celsius ñu daal di utali foofa ca Thiès Tivaouane 22 degré Celsius après midi bi itam daañu am 36 degré Celsius Thiès Tivaouane Thiès Mbour ñu ngi ci 21 degré Celsius après midi bi daañu am 36 degré Celsius ñu daal di utali foofa ca Saint-Louis Bango Dagana ñu ngi ci 20 degré Celsius après midi bi daañu am 33 degré Celsius Podor 19 degré Celsius après midi bi daañu am 33 degré Celsius ñu daal di utali Louga 21 degré Celsius après midi bi daañu am 34 degré Celsius Linguère 22 degré Celsius après midi bi daañu am 34 degré Celsius ñu daal di ñëw fii ci Diourbel ñu ngi ci 22 degré Celsius après midi bi daañu am 34 degré Celsius Kaffrine 19 degré Celsius après midi bi daañu am 40 degré Celsius Fatick 22 degré Celsius après midi bi itam daañu am 36 degré Celsius dañuy daal di utali fële ca Kaolack jamono ji nag ñu fay àddoo ñu ngi ci 23 degré Celsius après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 36 degré Celsius ñu daal di utali Tamba Tambacounda Koupentoum 23 degré Celsius après midi bi daañu am 36 degré Celsius Goudiri Bakel 22 degré Celsius après midi bi itam daañu am 34 degré Celsius ñu daal di utali fële ca Matam jamono ji ñu fa yàddoo nag ñoom ñu ngi ci 20 degré Celsius après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 33 degré Celsius alaaji dañuy daal di utali fële ca Kédougou 21 degré Celsius après midi bi daañu am 34 degré Celsius Kolda 22 degré Celsius après midi bi itam daañu am 37 degré Celsius Ziguinchor Bignona 22 degré Celsius après midi bi itam daañu am 37 degré Celsius Ziguinchor la ñuy desandi foofa ca Cap Skirring ñu ngi ci 21 degré Celsius après midi bi itam daañu am 34 degré Celsius Sédhiou la ñuy daal di wutali waaye itam foofu lañ koy ndar keppe jamono ji ñu fay àddoo itam ñoom ñu ngi ci 22 degré Celsius après midi bi itam daañu am 37 degré Celsius tey ji nag bu ñu xoolee sunu météo du jour alaaji niki ci suba gi li nga xamante ni moo di nord bi dina am 18 jàpp li nga xamante ni nag moo di 22 degré Celsius jàpp 23 degré Celsius waaye après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 29 jàpp 37 degré Celsius ginnaaw loolu itam fi nga xamante ni moo di nord est bi daañu am 22 degré Celsius bu ñu xëyee jàpp li nga xamante ni moo di 23 degré Celsius après midi bi daañu am 34 jàpp 40 degré Celsius
dañuy daal di utali ca géej gi Alaaji ni ki tey ji di le 25 février 2025 géej gi bu ñu xëyee maanaam géej gi tey dina yéeg bu 7h24 jotee dina yéeg ba 1,31 mètre bu 19h45 jotee itam dana yéeg ba 1,55 mètre ginnaaw loolu itam géej gi dana wàcc bu 1h21 jotee ba 0,67 mètre waaye itam bu 13h20 jotee na wàcc ba 0,64 mètre sunu météo du jour Alaaji moo nekkoon noonu dañuy daal di ñëw ci alerte bi nga xamante ni ni ki tey ji ANACIM daal dañ koy génne jëmale ko ci li nga xamante ni nag moo di météo ni ki tey dinañ séentu ay poussière fi nga xamante ni moo di nord bi fu ci mel ni Matam Podor Saint-Louis Linguère ak Louga est bi tam ñu ngi ciy séentu fu ci mel ni Bakel Tambacounda ouest bi Dakar ñi nga xamante ne ñoo des ci yeneen gox yeeg yeneen dëkk yi ñoom nag poussière ba du demee noonu di le 27 février lañ koy séentu ci biir réewum Sénégal yemook jeudi 27 février 2025 la poussière boobu ñu koy séentu ci biir réewum Sénégal Alaaji loolu moo waral ñi nga xamante ni ñoo di météo ANACIM di def ab alerte ngir sàkku nag askan bi daal di koy waajal bu baax a baax jël seen ay matukaay lu ci mel ni di porter li nga xamante ni moo di ay masque ngir nag ñu daal di mën a mucc ci bile poussière loolu moo nekkoon suñu météo du jour ngeen àndoon ci El Hadji Fallou nis tuuti rek di ngeen fi am xibaaru tàggat yaram ngeen àndoon ci El Hadji Fallou lu jërë ngeen jëf. mu ngoog sunu météo du jour Alaaji ni ki tey mu mel ni climat bi day tàng daal Alaaji. waaw xam nga nee naa leen tàngoor fii ci Mbàkke moom du kii quoi du débat. tàngaay bi kay tey dafa génn sax côté boobu tàngaay mu ngi wuti côté Kaffrine. waaw. Tamba waaw côté boobu moom. non du problème fii jàpp naa ne fii ñetti dëkk ñooy sedd wala mooy tàng ñooy ñu commencé revendiquer tàngoor parce que xamuñu ko muy Dakar Thiès région de Dakar région de Thiès région de Saint-Louis. ñett yooyu rek moo mën a tàng ñu wax parce que foofu ndox mi moo tax bu dee Saint-Louis la géej gi ak dex bi mu ngi fa bu dee Thiès yàlla département de Mbour ak ay yeneen département yi Mborok yooyu dafa am géej bu dee Dakar moom ndox mi moo ngi fa partout mais le reste du Sénégal waruñoo kaas Tamba waruñoo kaas du moins tàngoor waaw waruñu ko kaas région de Diourbel fan moo ci am dex Kaolack moo fi am dex te dex ga gis ngeen ni mel. yéen amul ngeen dex de. kañ lañ ko amoon. amul leen woon def fii amul woon dex. non kañ lañ ko amoon te damay laaj. Diourbel amoon na de. Daaru Raxmaan amu ko woon. waaw non loolu ay temps la loolu yàgg na loolu borom dex gi moo ñëw yóbbaale yaxam yëppam. waaw mën na ko fi de. loolu waaw non mais loolu Mbàkke moom ko de moom moo ko moomoon xam nga si yëppam la. non non dex moom c'est valable. ci non moom moo ko moomoon moo ko indi bi muy dem mu yóbbaale yëppam. waaw mais en parlant de météo xam naa bëggoon naa si def tuuti entre parenthèse sëñ Fallou parce que tàngoor bi mi ngi ñëw et puis tamit suñu weer bi cate na ba ñu ngi jëm si koor gi mais sëñ Fallou est-ce que seetlu woo dara ci koor gi bu ñëwee amoo loo ci seetlu. koor yi. loo seetlu ci biir média bi ci biir télé yi rajo yi affaire yooyu quoi. waaw mais loolu dafa vague. télé yeeg rajo yi nit ñi sax dañuy changé. waaw moo waxuma nag ci problème conférence yi parce que loolu c'est bon mais bu ñu jëlee télé yi la majeure partie ci télé yi am na ay théâtre yu ndaw yi ñuy teg. est-ce que si mooy changement programme rek. waaw mais d'accord c'est bon c'est bien bon baax na mais man façon bi ñu koy defee laa kiiwul quoi manière bi ñu koy defee laa d'accordul parce que nous sommes des musulmans. effectivement. te koor gi dafa am lim ñu war a mën a jàngal. effectivement mais waruñoo jàngal kilifa gu nekk ci biir këram di laqatu di naan ak a def yenn yi quoi loolu c'est pas du tout responsable. dañoo war a jàngal ne borom kër gi bu nekkee ci kër gi dafa war a joxe un bon exemple di woor di teg njaboot gi di waxtaan ak ñoom ci koor gi ngeen li ci yàlla def bu waxtu bi jotee mu jiite leen julli affaire yooyu quoi
mais damay gis ne su moment bi ñëwee borom kër gi mooy presque mooy nekk ñu baal ma ci kàddu gi mooy nekk le vagabond quoi mooy làqatu mooy sàcc di naan bu indee ndoguli këppoo mooy jooy mooy def nii et puis loolu rafetul quoi parce que ñeneen ñi koy seetaan suñ comprendreul wala xamuñu sensu lan mooy koor rek dañuy wax ne koor nii la mel dañuy tilimal ñëpp quoi fokk ñu amaat tuuti éducation ci suñu religion bi nag quand même. bu ñu ko foweel est-ce que imaginer ngeen gis ngeen li ma leen wax. effectivement mag ñi nga xam ne ñoo war a joxe le bon exemple ñoom la ñuy def ñu nekk koo xam ne ñooy làqatu di naan ñooy bañ a woor ñooy bañ a def nii affaire yooyu mais loolu di image bu rafet quand même di image bu rafet. imam bi nekk ci daara ci jumaa ji wala sëñ bi nekk ci daara ji di jàngale mais nañ ko jox image boo xam ne ku ko gis respecté ko. ku ko gis mën a am looy jënd ci moom ku gis image bi ñemee jël sa doom yóbbu ko ci moom mu jàngal ko alxuraan mu def ko ni mais dañuy xool ni toujours rek affaire bi daal doo comprendre man duma comprendre lan moo tax ñuy joxe sens boobu ci suñu diine bi quoi mais dañuy c'est respecté ñu ko respecté te ñi koy def ay jullit lañ donc nañ changé nañ def image yu rafet koor gi jot ñu jël borom kër gi mu teg njaboot gi di wax ak ñoom bu julli jotee mu yee leen fajar bu ci wóorul mu teg yedd la xamal la ngëneel li ci koor yi leeral la fukki fan yi niñ ko détaillé mais pas ça ndogali këpp na mi ngi jooy génn na dem def ci biir kër gi mu woor ci mbedd mi du woor mais yooyu man rafetlu ma ko vraiment man li quelque fois damay xool ba si yàgg ma ne non man je ne comprends pas quoi ñun lan ay lan ay nit non du ñuy nit être humain ah être humain mais imagine li ma la wax vérifier les sketch yëpp yam ci télé yi amu ci benn boo xam ne da ngay gis borom kër gi day toog teg njaboot gi di leen waar di leen xamal ngëneelu koor yi bu joxtu julli jot mu jël amul man mais alaaj waaw mais sa xamoon ne loolu daa fës ci weeru ramadan bi rek mais la majeure partie boo xoolee Sénégal théâtre yu ci bari maanaam du dañuy fooyeek woor wala julli mais de manière générale dañuy fooyu diine ñu ci bari effectivement parce que te loolu nag c'est-à-dire peut-être milieu théâtral moo yàqu man tey jaaxal na moom c'est-à-dire yàqu gi mu yàqu mooy am ñu ci dugg te bokkuñ ci am ñu ci dugg te xamuñu ko am ñu ci dugg te jànguñu ko am ñu ci dugg te mënuñu ko aussi beneen bi tamit ñuy copier li nga xamante ni moom la askanu Sénégal di dund ak lu waay mën di wax xam nga ne Sénégal moom négligence ci diine dafay xaw a bari am négligence moom bari na ci suñu biir ak lu waay mën a wax waaw parce que des fois tamit théâtre kat yi dañuy dem ci biir kër yi wala biir mbedd yi gis li gars yi dund ñu ñëw tegaat ko rek jox leen benn côté tamit théâtre kat yi dañuy xool li sénégalais yi bëgg nga xamante ñoom bu ñu ko defee sénégalais yi fekk si leen ci loolu ñu def ko te yooyu yëpp du aar quoi loolu yëpp du aar voilà parce que li aar mooy yow mi nekk sa ruq bind sa texte inspiration bi nga ci war a am mooy dafa war a jàngal ñi xaar li may génne lan la loolu mooy inspiration bi voilà nga xool contexte Sénégal fi mu toll nga xam li mu soxla nga dikk jox leen ko man dama jàpp ne loolu mooy art loolu mooy théâtre yaanaa am na ñoo xamante ni macha allah ñu ngi koy def comme ni ñu ko war a defee nga xamante ni lii boo ko gisee da ngay apprécier automatiquement parce que ni ñu koy defee colin gi baax na paroles yi baax na gestes yi aussi c'est bon da ngay apprécier automatiquement mais yaanaa ñoo xamante ni da ngay xam ne ñii peut-être affaire de buzz affaire de kii moo leen ciy dugal genre dañ koy defee dañ ko sentir moo tax yu mel noonu bu amee maanaam dafa am ñoo xam toujours dama leen gis ñuy dal ci benn artiste wala ñuy dal ci benn kii mais et pourtant dañuy gis lu gën a pire loolu duñ ci kaas man Sénégal laay gis kuy xeex comportement wu jàmbur maanaam ku ciy xeex ne comportement bi mu yor baaxul na ko bàyyi effectivement Sénégal laa gis quoi maam mooy yor benn comportement ma taxaw ne da koy bàyyi
le fait que Mamba touché li ñu bokk ñun ñëpp ñu croiser les bras waaw man Sénégal laa ko gis maanaam ñuy xeex ne Mamba changé comportement am na changé changé solinam na changé doxinam mën nga koy kaas mais le fait que Mamba dem touché li ñu bokk ñun ñëpp da ngay croiser les bras toog di seetaan Mamba très bien man foofu Sénégal laa gis loolu quoi effectivement mais même bu dul weeru koor da ngay gis ñuy fooyee julli da ngay gis ñuy fooyee julli des fois ngay gis ko julli ba ci yàgg nit ñëw tiital ko mu daw waaw ci yëpp nga koy gis wala ci muy même muy bu julli di tibb ceeb effectivement di lekk même bu dul weeru koor c'est-à-dire boobu sax amul gravité mais gravité bi mooy ñu ne la góor ak jigéen kat waruñoo riisoo mais ñun ñëpp ñuy gis ay images yi riisoo ak images yi tëdd ak ci kaw ak yëpp dañ koy gis xam nga te loolu pourtant suñu da ngaa bañ et pourtant télé yi ñoo koy médiatiser jeunesse bi di ko gis xale yi xam ak yi xamul yëpp di ko gis et pourtant loolu noonu xeex ko moo ëpp solo foofu ngay xeex comportement Mamba et pourtant dañ fay gis benn nit bu sol benn yére ñu ne lim sol waru koo sol parce que ci place publique la nekk Sénégal dañ koy bàyyi xel ñëpp a ci d'accord quoi waaw mais dafa am leneen loo xamante ni dafa nekkoon priorité te kenn déggu la ca c'est-à-dire moo tax amalgame yi ñuy def suñu biir moo waral duñ dox ci dëgg parce que amalgame mooy diw neex na ma lu mu def baax na diw neexuma lu mu def c'est pas bon loolu mooy waral li xew mais moom boo xoolee day gën a fës ci weeru koor waaye nag am na avant weeru koor beneen bi nga xamante tamit alaaji toujours ci weeru koor laa koy gis xëy na yàgg naa koy wax toujours ci weeru koor laa koy gis muy lan muy tarixa yi nga xamante ni weeru koor day mel ni dañuy concurrence maanaam ci weeru koor laa koy gis man mooy yi gars yi di def rek di daje plateau yi nit ñi def ci rajo yi ci télé yi muy Baol Média muy fépp dañ koy gis plateau yi nit ñi di ko def mu nekk ay plateau yoo xamante ni c'est-à-dire plateau concurrence lay tudd maanaam même bu ñu ko tuddewul yow mi borom xel da nga xam ne plateau bi concurrence la kaay toog wax tey dara suba nga ñu woo keneen wax dara ci yow dañuy démentirante rek te ñun ñëpp ñu bokk gëm yàlla gëm yonent bi war a mën a waxtaan ci yàlla ak yonent bi mais au lieu que ñu def ko kenn ku nekk dañ lay indi tey dugal la ci gaam boo xamante ni suba keneen day ñëw weddi la très bien boo jeunesse bi sama genre gi ñuy wooye ay taalibe nekk ci réseaux sociaux yi kenn ku nekk di xas sa morom di taf sa morom ndax ay xewoon démb ca plateau ba c'est-à-dire yooyu yëpp boo xoolee ci weeru koor bi lay ëpp lu muy am te dama jàpp ne bu fekkee ñoo bokk gëm-gëm muy gëm yàlla bokk gëm yonent bi am na yu bari yoo xamante ni dañ ko war di moytu suñu biir parce que nag média dafa placé ci posture bu garaaw muy 4e pouvoir kon kooku warul fooye tarixa kooku warul def lenn loo xam dafay bokk ci liy salfaañe wala liy yàq média yi nag kenn raw leen dañuy seet seen ay intérêt au mujj lor askan bi ci loo xamante ni du naka su dul noonu te askan bi tamit bëgg li ñu leen di jox aussi je ne sais pas dañoo xamul li ñu leen di jox ban conséquence la leen di jural wala dañoo xamul li ñu leen di wala dañoo bëgg li ñu leen di jox bañ boole ko gumba ak tëxlu parce que nag dañ lay jox loo xamante ni da nga koy bëgg boole ca gumba ak tëxlu ba dootoo xool lan la lay jural mais yow bëgg gi nga ko bëgg a tax nga nekk ci rek te loolu man je pense bien que ne mën nañ koo wàññi ko wala ñu moderniser ko defaraat ko ci beneen anam bu bokkul ak anam yi mu daan amee ci weeru koor parce que anam yi muy amee wax dëgg yàlla man j'aime pas ça quoi waaw comme ñoo ko gisandoo kay mu nekk loo xamante ni doy na waar surtout si mois Ramadan ay exemple yoo xamante ni man nag dama jàpp ni ñoom dañ koy jaawale quoi xam nga dañuy def comédien xam nga dañoo bëgg a reetaanloo nit ñi mais comme ni nga ko waxee rek daal yoon bi ñu ko jaarale peut-être dañ ciy def erreur mais ñoom dañuy jàpp ni juste ay lii la soulagement lay doon wala loo xamante ni si côté anti stress lañ koy jàppe mais fi ñu koy jaarale daal murul baax mu ci côté diine ji di julli di daw wala di di julli di wax ak yooyu noonu julli gi ñuy foo ak yooyu waaw loolu daal bu ñu ko si mënoon di yaakaar naa du am benn problème xam nga sëñ Fallou xam naa li ma ci yokk rek mooy gis nga artiste comédien porteur de voix la bu muy jël yóbbu ko ci askan bi mais man mën na maa gis benn kilifa goo xam ne li mu def dëppoowul ak diine bi mais waruma ko cee toppandoo mais war naa ko mën a jàngal corriger ko ci yar ak teggin ba mu xam ne moom bu gisee boppam dana xam ne moom def na erreur parce que def naa artiste comédien bi noonu la war a mën a corriger société bi pour indiwaat leen mais su fekkee ne dañoo gis ne Leuz wala Fallou def na benn erreur ñu jël erreur boobu ne ko dajje yaakaar ne lii c'est la réalité mais ñi ngi na xale bu ndaw bi topp ci sama ginnaaw loolu mooy problème bi
en tout cas ñi nga xam ne ñooy bind texte yi di ko jox artistes yi parce que artistes yi moom li ñu ko jox rek lay wone mais nañ xoolaat li ñuy bind nañ ñu respecté waat tuuti rek suñu diine bi nañ ko respecté waat tuuti mooy ñu indiwaat nag réalité islam parce que fi ñu toll nii koo ni si woon fi ne génnal nga def trottoir micro trottoir ngay laaj lan mooy l'islam ñu si bëri mun ñu la wax ne la définition l'islam bi lii la ñu si bëri koor gi liñ la ci wax mooy fukki fan yi ngëneel fukki fan yi yàlla di baale fukki fan yi yooyu rek te dafa am yeneeni ngëneel yu nekk ci biir nan dajale yooyu njaboot gi xamal leen loolu te loolu dafay yokk jomu njaboot gi nga xam ne dafay toog même bu fekkee ne borom kër gi woorul sax war nañu mën a nëbbu image borom kër gi nga xam ne woorul camoufler ko ba jàngal ko ne ko xale bi nekk sa biir kër mi ngi woor mi ngi respect mi ngi julli yow jéem a la def loolu mais si image boo xam ne kenn du comprendre xale bi tamit du comprendre mais daal doy na war daal sëñ Fallou entre parenthèse la nag bu ma doon def ñu dem tàggat yaram non ba koor gi jeex danañ fi indi ay yoo xam ne yu ñu metti la mais amuñu fu ñu ko jaare lu dul fii ci su média bi pour nit ñi mën cee bàyyi xel parce que yaa ngi wax askan bi mais askan bi même bu leen méttee amuñu fu ñu ko jooyee ñun rek ñoo leen ko mën a jooyal ci li ma jàpp aca mu ngi noonu ñu daal di dem tàggat yaram daal di dellu si waat tàggat yaram dellu si waat xam naa parenthèse la woon rek waaw jërë ngeen jëf mbokki auditeur ak auditrice Baol Média 88.5 fii ci Mbàkke tabla caabi rek ñu wàccee leen li fi ruus ci xibaaru tàggat yaram nga xam ngeen démb fële ca Espagne ci La Liga ba match bu am solo amoon na fii ci diggante Sevilla ak Mallorca wante ñoom ñaar dañoo rakkarte ko ndam demul dikkul kenn ku nekk dafa dugal moroomam benn bal buñ demee ba fële nag ca Italie ci Serie A bi ci diggante Rome ak AS Monza Rome moo mujj daan ñeenti bal ci dara tey jii nag am na ay match yu am solo ci am ci première ligue bi ci diggante Bristol ak AFC Bournemouth bu 19h30 jotee Wolves dana tase ak Fulham bu 19h30 jotee ba léegi rek bu 19h30 jotee Aston Villa dana tase Crystal Palace ba léegi rek 20h15 Chelsea dana tase ak Southampton su ko defee rek ñu dugg fële ca Espagne tey jii tamit coupe du roi bi dana am ci diggante Barcelona ak Atlético bu 20h30 jotee ñu demee nag ba furef ci France coupe de France bi dana commencé 20h ci diggante Gams ak Guingamp ci 20h ba léegi Stade de Rennes dana tase ak Agnas su ko defee rek ñu daw dugg suñu réew ndaxte xam ngeen ne kii di suñu entraîneur bu njëkk ba di Aliou Cissé moom rek. waa Libye jël nañ ko comme entraîneur sélectionneur boo xam ne dañ ko bëgg mu qualifier leen ci coupe d'Afrique bii di ñëw ak coupe du monde bii di ñëw moom loolu la fa signé parce que gis nañ ne ñoom dañoo war a dem ci coupe du mondial 2026 bii di am soo defee rek ñu léegi ba léegi parce que xam ngeen ne Sénégal nag ci classement Ligue 1 bi championnat match yi dafa amoon retard wante kii di Agel bu Rufisque moo jël 4e place bi nag ak 4 points ci diggante ak Also bi nga xam ne moom la war a taseel ci chute bi nga xam ne ak mooy nekk 10e Jaraaf mi nag moo resté toujours rek 3e place bi ci Ligue 1 bi nga xamee ne ñàkk na ñaari point ma ci kanamu US Gorée bi nga xam ne moom moo jël première place bi ba léegi rek ñu des parce que xam ngeen ne timit U17 bu Sénégal bi doon joué fële ca éliminatoire CAN bi rek ñoom defati nañ performance bu baax parce que ñoom wanewaat nañ seen compétence ba ñu jëlaat première ci foofu fële ci Maroc suñu ñëwee nag ci làmb ji xam ngeen ne làmb ji démb ñu ngi doon def seen dernier réglage rek wante am na ay points yu am solo yoo xam ne rek d'accord nañ ci parce que gis nañ ne léegi làmb ji war naa mën a commencer 16h30 jeex 19h ba léegi rek wax nañ tamit ne fële tamit ca stade ba nga xam ne 22000 places lay jël war nañoo mën a jaay 20000 tickets su ko defee 2000 tickets yi si des ñu xool nuñ koy def rek ba nga xam ne coow dana am ñu wàccee ko ñi nga xam ne ñooy waa sécurité bi sëñ Mama kon liñ doon wax démb solution war am na ci ndaxte gis nañ ne su teelee commencé à 16h30 jeex 19h rek ticket yi tamit ñu xool nu ñuy def ba wàññi ko problème du ñàkk te it agression yi dana wàññeeku ci lamb ji sëñ Fall loolu moo nekkoon li fi xuus ci xibaari tàggat yaram yi.
jërëjëf Baol Média FM sport ngeen ànd ci ak Alaaji Lo mu leen ko dégtal ci nu mu gën a yaatoo macha allah am na solo kon mu ngi noonu solution am na. lamb ji Aliou Cissé nga defal nekk. Aliou Cissé mi ngi fële ci Libye. macha allah ñoom ñoo ko jël yóbbu ko foofu pour mën a préparer seen qualification coupe du monde 2026 yi. jël nañ ko dëkkër boobu. waaye jël nañ ku bëri mbañ. ku bëri mbañ waaw non moom gaynde la. waaw. gaynde waaye la jël nañ te ku dëgër bu ku kenn du conseil. mais wax na dëgg gis ngeen nit soo gëmee li ngay def dañ ciy ànd ak fula ak fayda waaw yemale. lan la staff di jariñ nag sëñ bi. staff bi du ci biir terrain bi. mais staff Aliou bi Cissé terrain bi kenn du ko ci conseil. waaw Aliou Cissé ci moo nungul koo conseil. non mais ci entraînement yeeg classement bi avant ngeen di ñëw da ngeen am consensus. Aliou Cissé dëgër na boobu. mais bu fekkee am ngeen consensus aussi boo leen ñëwee war a def ay changement war a def yenn yi xanaa waxtaanoon ngeen ci. waaw avant ngeen di ñëw. mais bu ko gars yi di changement kenn du ko réclamer waxtaanee changement kenn du ko waxtaanee. ay kay changement dañ cay waxtaane de. dañ koy waxtaanee. changement nuñ ko waxtaanee avant match. changement. loolu de mooy li xew ci ASC yi changement programme. waaw si non. changement dañ koy waxtaanee kay. ci comme boo xasee teg sa classement xam ñuy départ premier tour kay di nga xam ñu war a duggaat après. ñu war a dugg di nga ko xam mais doo xam ñu war a génn. ah mais boo préparé ñu war a dugg kay. xam nga ñu war a génn. loolu mooy ñàkk man nag coach su dëgg du préparé ko war a génn. ah waaw moom fa la teg li mu wax. dëgg bu aay dëgg xam football dëgg. waaw du préparé ki war a ci génn war a day génn ñëw moom ba ci boo ko préparé moom ah. day ñëw ba ci loolu stade bi changement programme la moom. waaw day ñëw ba ci terrain bi. léegi bu ñëwee dox nag. li nga bëggoon a génne bu ñëwee dox nag. waaw nekkul parce que match bi bu déparé benn 15 minutes de jeu rek da nga xam joueurs yi nga xam ne nekk nañ ci biir match bi. ak joueurs yi nga xam ne nekkuñu ci biir match bi. léegi nag loolu nag dañ koy waxtaanee ci vestiaire waaw. yi. ci kii bi. tey jii ah. tey boo fekkee da nga par exemple dama dugal lu ci mel ni attaquant. bàyyi attaquant ci biti. ku ne xam ne buy génn attaquant bu génnee. leneen mooy dugg bu mu amul carton rouge attaquant lay dugal du ma génne attaquant di dugal milieu terrain wala défenseur. non comprendre nga. non mais attaquant par exemple xam nga boo nee attaquant. foofu la xam nga match dafay toll foo xam ne mën nga génnee attaquant renforcer sa milieu. waaw mën am foo xam ne bu fa tollee bu milieu bi génnee da ngay renforcer sa défense. am na si yoo xam ne nag léegi match bi dafay toll nga génnee milieu pour dugal attaquant. parce que boobu bii gañ bi perte la. pour nga xam ne da ngay ñëw dañ la mëne 1-0. boo xam ne c'est dernier match la buñ la gañee da ngay toog nga génnee milieu dugal attaquant pour mu jëli 1-0 bi. nga xam ne léegi défense bi da ngay wàccee benn défense pour renforcer défense bi xeexkat yi yéeg. foofu dafay am mais su fekkee ne léegi nag man dama mune 1-0 léegi gis na ñële seen attaque bi am na doole léegi su ko defee léegi damay génnee attaquant dugal milieu de terrain bagarreur pour mu mën a fatt milieu bi mën a xeex nga xam ne bal bi dootul romb milieu bi. ça veut dire noonu li ñuy génnee mais supposons Aliou Cissé ni ñu ko doon gisee da doon génnee poste par poste. Aliou Cissé que parfois sax da doon jaxase. ok attaquant défenseur attaquant latéral attaquant yooyu yenn saa yi nga gis ne milieu bi mi ngi senn nga génnee milieu bi dugal un défenseur parce que xam nga défenseurs yi dafa am défenseur nan laa la ko mën a waxee dafa am des défenseurs ñoo xam ne ay xeexkat lañ défenseur récupérateur défenseur nangam léegi nag yaay xool li nga manqué ci sa milieu bi nga xam ne mooy senn parce que am na ci défenseurs yoo xam ne am na ci milieu de terrain yoo xam ne ay porteur de ballon lañ mën na ñëw téye bal bi benn 5 minutes ci seen tànk di tourner te kenn du ko nangu léegi ñooñu nag milieu récupérateur lañ dañuy téye bal bi di tourner di def la am na ci nag ay milieu défenseur yoo xam ne ñoom comme yu défense pour nga romb leen problème la léegi nag yaay xool tension match bi fi mu toll ak yow li nga soxla nga dugal ko mais Aliou nag moo closé yam moom léegi génnee maam ma dugal Fallou ndax maam ma neexu ko. waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. am dem Alaaji mu ngi noonu kon bu ko defee rek dañuy daal di wóyal. waaw. Alaaji coow daa mel ni amaat na de. coow kay mosut a jóg Sénégal. amaat na kay man nu ma ko mën a waxee laa xamut sax ba nit ñi comprendre li ma bëgg a wax. coow. xam nga Wally Seck. Wally.
xam nga. woykat. waaw. Wally Seck dafa nekk ambassadeur benn kii. benn lan sax nu ma ko mën a waxee maa nu ma ko mën a expliquer. benn tur bi laay bañ jàllale pour kii nu mu tuddati. tur nu ma ko mën a waxee kay xamal naa ko dama ko fàtte. dafa nekk ambassadeur benn. am na ñu promouvoir daal. waaw di promouvoir benn kii. peut-être carte la comme ni ñu ko mën a utiliser quoi. carte. waaw comprendre na waaw. voilà moom nag. jéeg booba léegi gars yi ñu ngi naan war na koo def ñu naan waru koo def genre. man de tey people laa jiital. people nga jiital kay. d'accord. maa ngi foofu de. après ñëw ci Thierno Alassane Sall démb doon def point de presse. démb. ñoom doon mais APR aussi doon nañ def benn point de presse ñoom doon def nañ benn déclaration. waaw bu ci xajee ci waxtu yi. waaw. waa fee waa comment dire sàmm sa jikko ànd sàmm jikko yi ñoom tamit démb def nañu benn kii benn communiqué. ñoom tamit waaw daañu ci ñëw waa Mbëbës. xam Mbëbës. Mbëbës waaw. ñoom tamit am nañ lu leen naqari démb ñoom daañu ci ñëw bu ci xajee. mais xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall moom itam. ñu ngi démb moom itam yóbbu na àddiya. ca Cheikh Mouhamadul Mountakha. macha allah. lu toll ci 461,550,000 francs CFA. 461,550,000 francs CFA. moom Serigne Amdi Khady Fall moom moo def loolu. ñu ci démb incha allah loolu tamit bu ci xajee daan ci ñëw. voilà nañu wax ci loolu. bala ñuy dellusiwaat nan nga jàngatee Wally Seck nekk ambassadeur benn man de sama xel mi temps yi. benn kii daal baax benn pari yu genre affaire yooyu noonu. waaw mais dañu ni bañ a publicité wala. waaw loolu la waaw d'accord publicité moom quelquefois sëñ Fallou xam naa nag man quelquefois dama dul topp les artistes yi parce que man moom people li ma koy suivre dafa du ma sax suivre parce que man people man su ma piqué muy kii rek damay dem mais sëñ Fallou dafa am loo xam ne fokk nit ñi am ñaari image yu ñu xoolee doomu aadama yi. première image bi. mooy artiste bi taxaw nga xam ne lii mooy liggéeyam. ci lay dunde ci lay suturloo. beneen image bi mooy après bu summi mbubbu artiste bi nag kan lay doon. nit noonu lañ koy jàmm tey. beneen bi ma gis ne quelquefois tamit ñun fokk ñuy maandu ci yenn yi. xam nga lan mooy maandu bi. mooy man kii dundam bokkut ak sama dund. ay xalaatam bokku ñuy xalaat te moom àddunaam sotti na ba pare man sama bos des na. te it man dama war a jóge fii ma nekk dem étape première wala ma romb ko. donc jarul ma koy contrôler. première bi ma njëkk wax mooy artiste bi mooy kan. artistes yi ñun wax naa ko suñu début wax que ñun suñuy artiste ñoom dañuy consommer rek. li ñuy consommer ñu ci amee xaalis baax na. ñoom xooluñu bu rafet bi xooluñu bu ñaaw bi parce que ñoom dañoo jàpp ne ñoom ay artistes lañ lépp la ñu war a mën a porter. kooku bu solee mbubu artiste bi jàppal ne même bu fekkee ne mi ngi promouvoir dara wala mi ngi def dara jàppal ne un artiste moo ko def. mais malheureusement que nag ñun population Sénégal ñun loo porter rek dañuy jàpp c'est la réalité. ok léegi bu sumee mbubu artiste bi nag su defee yenn erreurs yi kooku man mën naa koo condamner. ne kat moom erreur bii mu def peut-être tayu ko wala boo xamul conséquences yi mu ko jëlee ëllëg parce que léegi summi na boobu artiste bi léegi kan la war a doon léegi nit simple la. beneen bi mooy bi ma mujj man
dama doon alaaji jàpp alaaji defal lu gaaw. waaw dama doon jàpp ne ne ñun waruñoo topp ci ginnaaw nit rek jël suñu temps ci moom te moom ay problème am sotti na donc ñun nan bañu focus ci suñuy artiste de trop nañu bàyyi artiste bu taxawee chaîne ñu contrôler ne artiste la bu ñu fa jógee ñun ñu continuer suñu occupation mais damay gis ni ñun li ëpp ci jeunesse bi ñun Sénégalais yi si ëpp ci suñu jeunesse bi dañuy topp benn artiste rek du matin au soir ba fàtte suñu occupation yooyu tamit nañ koy moytu suñu xaalu waaw ma wàccee foofu. alaaji naam ma. waa ki nga indi de moom xame nañ ko ci ay wax moom ay wax yooyu moom xam nañ ko ci moom Sénégalais yu bari yàgg nañu topp ci dërëm di wax. waaw mais man gisuma ci lu ñaaw donte nag la muy promouvoir baaxul wala leneen ak leneen ak leneen. kon kay ñaaw mais moom la engagé. lu ci bari comme li Fallou wax laa indiwaan maandu. waaw parce que leeruma ndax baax na wala baaxul. parce que man bu doon man la fu ma taxawee te nekk artiste comme moom dama koy def. donc man mënuma ko bonal. yaa ngi dégg. moom nag baaxoon na ay wax mais nag ku ko ñimee la. te kuy assumer ay responsabilités am la aussi ci loolu. côté googu moom tiituma ci moo tax duma ci développé lu bari. mais est-ce que maam foofu nga wax noonu duma laaj question est-ce que Sénégalais war nañoo mën a maandu ci Wally Seck est-ce que maandu ci Wally Seck tamit baax na ci Wally Seck. mais mooy li kii wax du question que maandu ci Wally Seck baax mais bu nekkee artiste. nga xam ne artiste la. star la am na lu mu war a def. am na loo xamante ne aussi daf ko war a incarner. merci ci réponse bi am na solo 88 628 19 05 88 628 19 05. bu ngeen jaaree foofu damay daal di leen di mën di dugal ñu ànd ak yéen xam nga débat bi buñ ko delloo fa ñu commencé woon rek peut-être mën naa ne dana facile comme ni ngeen ko waxee léegi nii c'est-à-dire mu ngi mel ni li ñu doon waxtaane léegi rek bu fekkee da ngaa nekk ci pénc mi bu fekkee da ngaa nekk ci pénc mi loo def ci pénc mi waa pénc mi dañ cee war a am sañ-sañu wax soit muy lu baax que lu bon bu fekkee da ngaa nekk sa biir néeg loo def maandu yoonu kenn nekku ca parce que da ngaa nekk sa biir néeg mais bu ñu fàtte ne xam nga tey ki nekk fële ca biir néegam di fooyee julli loolu suñu yoon nekku ci am déet mais ki nekk ca télé ba di fooyee julli kooku suñu yoon a ngi ci parce que nëbbatu ko mu nga ca pénc ma muy def mais tey du ma condamné que ne Wally li mu def dafa bon noonu du ma condamné tamit que ne loola dafa bon mais am naa lu ma ci mën a wax muy lan muy damay gis boo demee ci poste yi dañuy def moins de 18 ans loolu la ñuy def waaw am déet bu ñu nee moins de 18 ans kon am na lu tax ñu ne moins de 18 ans waaw lan moo tax ñu ne moins de 18 ans bu amul fukki at ak juróom-ñett waroo am accès ci loolu waaw kon am na danger bu ci nekk am na danger bu ci nekk ñu ñàkk a xam ak ak ñu ko xam am na danger bu nekk ci biir dama jàpp ne comme que am na danger bu nekk ci biir waaw te Wally Seck ñi koy topp amul moins de 18 ans waaw wala déet amul moins de 18 ans moo may topp ak moins de 20 ans ak yooyu amu ko Wally ñi koy topp man nga ne sax xale yee ko gën a bëgg moins de 18 ans yooyu ñuy wax ñi am 18 ans ñi amagul 18 ans ñoo gën a bëgg Wally sax booy xool comprendre dama jàpp ne nag Wally lu mu nekk artiste war na bàyyi xel ne sénégalais ñoo ko def artiste bi mu doon tey ba mën a taxaw tey di promouvoir leneen mais artiste laa damay liggéey damay def sama job nu ma ko sentir laa ko defee noonu loolu c'est erreur la bu mag la li tax mu nekk erreur mooy war na sédd ñi ko def ni mel tey c'est-à-dire ñi koy topp di ko promouvoir ba mu doon Wally bi ñee bëgg tey ba jël ko ba mu leen di promouvoiral bu tën sénégalais yi du ko doon am déet parce que sénégalais ñoo ko promouvoir may ko doole tey ba mu doon loolu kon dafay am solo ngay bàyyi xel aussi ñooñu bàyyi xel ñooñu mooy nga sédd leen dara ci sa mënin mën naa la poser question wala bu la neexee voilà bu développer lu bari li ngay sédd ñooñu mooy que man dinaa leen sédd parce que dañoo am ci man cër mooy liy danger ci man wala liy danger naa leen ko dawle liy njariñ ci ñoom naa leen ko jox man loolu laa gëm parce que am na danger nga xam ma xam ak nga ñàkk xam ñëwal sa question bala maa dagg ndax waxtu moom li muy promouvoir yaa ko wax ni nga gis nga ci moins de 18 ans donc déjà alerté nañ li doon bon kay mooy ñàkk koo gis très bien non da ngay laaj question wala da ngay joxe sa kii question laa joxe non posé ma question de loolu de question
posé ma question. ndax am na moins de 18 ans wala amu ko. effectivement waaw. am na moins de 18 ans xam lan mooy moins de 18 ans yi. Uh-huh. mooy boo demee ci seen casque yi dañ cee def moins de 18 ans. waaw donc loolu moins de Kon am 18 na ans danger. lan lay représenté. am na danger laa am ko na danger. danger bi xamuñu ko. mais alerté na wala alerté. non baal ma ñëw danger bi xamuñu ko. mais Wally bi mu gisee moins de 18 ans. Mhm. la ne damaa am ay 18 ans yu may topp. mais alerté nañ. non mooy kay fii moom kenn nelawul. daamel dégguma dama ne dégg naa la. dama ne Wally Mhm. bi mu gisee ne am na moins de 18 ans. Mhm. te moom mu leer ne ko moom ñi koy topp amul moins de 18 ans ñëpp koy topp. Mhm. la war a ab recul. non mais am na Daamel alerte dégguma- mais am na alerte. daamel dégguma de. dégg naa la. xam nga lan mooy ànd. Uh-huh. ñan ñoo mën a ànd. mama di bañ saaga fekk entreprise bu bañ saaga mama ànd ak moom waaw. loolu moo mën a nekk. mais mama entreprise bi di bañ saaga mama bañul saaga bëgg ànd ak entreprise bi mënta nekk. mais tamit entreprise bi bu fekkee day saaga waatee maam ma ñëw ni leen proposé ni leen man kenn du ma saaga buñ ko bëggee liggéeyloo dinañ liggéey ak moom te kenn du ko saaga. de Ah oui? maam définition bi boo ko dégloo foofu da nga non déggoo définition bi de. Dégg définition naa la. mooy mbooloo moo topp Wally. dégg naa la. sëñ Fall baal leen ma def foofu benn entre parenthèse. Mais am na alerte. bu kii. kan moo alerté Wally. moins de 18 ans. non maama daa mel déggoo leen la ndax Wally di nga dem concert am mu ne mooy de 18 ans am dugg. non du question congé. Voilà, lim foofu laa promouvoir. doon- waaw dama lay laaj ndax bu foofu demee laa doon- concert am danaan mooy pour- non dama lay wax rek xam nga muy promouvoir. waaw ci concert am ak lépp la koy promouvoir. waaw ndax bu demee ci concert am. waaw. danaa moins de 18 ans am dugg ndax damay promouvoir dara. déedéet. waa jeex na mais ndax bu ko ndax bu promouvoir pare. Hum. ba pare. Hum. ba pare Hum. ndax xale bi dem di yóbbu lu muy wax Wally sol na mbubb ma. mais bu ko solee tamit mais gis na. kon moins lu de baax la 18 kon lu baax alerte la non am non na alerte non non attends attends. xam bu nga ko def xam nga invite- xam nga waaw, xam ñëwal, nga ñëwal, mama ñëwal. baal ma xam nga. waa léegi problème bi ñu Alaaji am. may tuuti moom la ma ko wax. non ñëwal léegi bàyyi suñu ko déglu rek waaw. déglu rek léegi dañoo ñëw fii kon kii fooyee julli ci télé bi ki ci fooyee julli ñun suñu yoon nekku ci parce que yàlla am na lu mu ci wax léegi yàlla am na lu mu ci wax. waaw waaw waxuma nit de yàlla am na lu mu wax ci julli ah waaw kenn du fooyee diine waaw. n'est-ce pas léegi ki te nekk ci télé bi di ko fooyee kon ñun suñu yoon waru cee nekk waaw non, mais maandu kay lañu war a def. maam suñu yoon dañu leen a war a bàyyi ju koy fooyee non non déet non waxuma fooy diine de. non exemple laa la comme ñun suñu yoon waru cee nekk dañu leen a war a bàyyi ju koy fooyee kan ci xam nga suñu borom waaw moo wàcc julli waaw jaamu yàlla dañu war a jaamu yàlla waruñu fooyee jaamu yàlla waaw. ah léegi nga gis ko nekk ci télé bi di ko fooyee léegi ndax man dama caa war a wax wala dama war a maandu da nga war a wax. lu tax may wax xanaa yàlla waxuñu ko pare non xam nga Yàlla alerté wuñu. problème bi ñu amee man jàpp Maama, naa da ne- ngay am dégg-dégg te bañ a dégg mais ñaari du benn ñaari du benn. C'est la même chose. exemple yi du benn ñaari exemple C'est la même chose. ça veut dire que man problème bi ma amee ci suñu société benn problème la ñun ñi ñuy roy muy les européens yi ñuy roy demal ci seen conférence yi doo fekk xale moins de 18 ans très bien Alaaji ñun xale yi ñuy ñun ñi loolu mooy ñuy roy réalité bi. doo fa fekk mukk concert wala plateau spécial yi mu xale boo xam ne moins de 18 ans la ñun nag suñu moins de 18 ans suñu xale yi nga xam ne dañoo war a toll ci njàngum métier njàngum alxuraan li ñuy jël di leen promouvoir pour que ñu roy artiste bi te artiste bi mu amee moins de 18 ans papaam wala yaam da koo làqoon bàyyi ko ba mu nekk majeur mu génnee ko mais lan mooy suñu problème nag kon ñun ba mënuñoo nëbbu suñuy xale yóbbu leen ñu jàngi wala ñu yóbbu leen former leen ba bu ñu amee plus de 18 ans ñu mën leen a génne tag leen ñu doon ay cadre suñu xooloon ñun maanaam posé waxoon naa fi benn problème ne suñ satellite bi suñ étudiant yi ko defar kenn mënta wax turu étudiant yooyu jëlal benn xale moins de 18 ans nga limloo ko 30 artistes kenn ku nekk dana la ko limal lu mu tuuti tuuti dana la wax ñaari woy wala ñaari fecc yu mu génnee wala ñaari sketch yu mu génnee lan mooy problème bi parce que ñun dañoo gëmloo suñu xale ne leen yéen da ngeen a war a nekk fu ngeen nekk da ngeen war a di fo fu ngeen nekk da ngeen a war di fecc fu ngeen nekk da ngeen war a def nangam da ngeen war a def nangam kooku nag bu amee habitude boobu day dem ba nekk mag pour mu revenir at ci société bi dafay jafe ñun problème boobu lañ am moo tax ci début ma ne moom lañ doon wax ci début bi ci wàllum koor gi ne nañu def yoo xam ne suñu jeunesse bi danañ ci gis seen bopp mooy ñu jàngal leen diine bi jàngal leen métier bu ñu waree dugg école ñu dugal leen nëbb leen ban doon mag parce que comme dañ ne mineur la te mineur dafa am foo xam ne bu fa tollee muy diine ji di tubaab bi dafa am lu mu soxla ci moom mais buñ mënta def ñaar yëpp nañ def benn bi ci moom que bu nekkee majeur du rëcc lu bari
mais nag malheureusement que ñun dañu tardé foofu ñun foofu lañ tardé mama dëgg la loolu laa amoon ci lu ma ci moom kii sëñ Fall Leuz ma ñëwaat bu fekkee côté boobu la moom kon déjà kon da ngay wax ci li mu nekk parce que li mu nekk moom si jëmam maanaam li muy liggéey li muy def déjà loolu sax yàlla daa am lu ci wax bu fekkee da ngaa bëgg a wax ci loolu muy nekk genre li muy promouvoir man la am na alerte nga ni ma du région kon da ngeen war a wax ci li nga xamante ni moom lay liggéey parce que loolu tamit am na lu ci yàlla wax waaw non dama ne ah si waaw da ngay déglu fekkee non maama xool xam nga contexte la ñuy débatté mais débat wu ñu de manière générale da ngay déglu contexte bu ñu ciy débat contexte da ngay déglu ma ñëw rek xam nga luy contexte bi mooy moom mu ngi promouvoir mbir muy promouvoir ña ko moom ñoom def nañ ci moins de 18 ans ah moom jël na ko moom li mu nekk amul moins de 18 ans comprendre nga ma ne la nga ne ñun dañoo war a maandu léegi ma ne la bu fekkee ne moom li muy def ñun dañ cee war a maandu parce que ñoom defoon na ñi ko moom def nañ alerte yaa ngi may dégg ndax ñi ko moom def nañ alerte kon ñun ci alerte bu la ñu war a sukkandiku waaw moom li muy def amul danger kon parce que am na alerte ndax ñoom kon ñun dañ cee war a maandu man namaa d'accord foofu ak yow mais dama ne la kon bu fekkee liñ doon débat ci contexte yi débat yi ba tey laa nekk de man ne bu fekkee ñun liñ doon débat léegi nii ci liñ njëkk a débat bu fekkee kon alerte ak alerte rek kenn dàquta alerte suñu borom te dafa am lu mu wax ci jaamu yàlla gu leer nañ léegi nag ka nekk ca télé ba di ko fowe kon ñun dañ cee war a maandu parce que suñu borom wax nañu ci li leer nañ foofu laa la waxee ma ne la bu ñu maandoo ci lii kon dañoo war a mën a maandu ci liñ doon wax pourtant man li ma wax génn ci contexte bi ñuy wax ba tey parce que li muy liggéeyee man nañu non ñëwuñu ci yàlla wax kii lii lay liggéey mais ci fee yi lañ mais fee bi loolu déet loolu ci contexte bi la de loolu ci fee bi la non xam loolu ci fee bi la xam nga indiwuñu fi Wally Seck waykat la waaw ndax war nay way ndax yàlla lu wax mais indiwuñu loolu xam luñu indi xam nga yow moomeelu keneen moom lay promouvoir mais léegi bu ma la indee li muy promouvoir xam foofu la tax ñu koy wax waaw d'accord mais moom li muy moom te nekk ci loolu tamit aussi am na lu ci yàlla wax mais loolu laa la wax loolu débat bi de parce que mais débat bi la contexte génnul contexte non xam nga tax du débat bi non yow yaa fi indi baal yaa delloowaat ginnaaw débat bi ci koor gi doon wax voilà loolu war a mu indiwaat non li tax ma wax la la même chose déedéet xam nga tax du débat bi maam bu boobaa day généraliser àdduna bi yépp kon ci fee yi ñu nekk te loolu du débat bi de xam nga lan mooy débat bi dëgg mooy li muy promouvoir ndax ñun war nañ cee wax waruñ cee wax loolu mooy débat bi dëgg léegi léegi non yow mais su ma la déggee da nga permettre nit ñi que ne maam amuñu sañ-sañu wax ci dañ ci war a maandu parce que ña ko moom wax nañ ci lañ ci wax pare mais kon ba bu fekkee ñoom waxtañ ci lañ ci wax pare kon ñoom c'est pas l'appel ñuy dem di ko promouvoir at mais promouvoir ko pourquoi parce que am na ñeneen ñu war a ñëw te ñëwaguñ Wally tamit lan moo tax ñuy war cee wax parce que Wally nitu public la milieu mi amul séparation moyen de 18 ans moyen de 20 ans moyen moom ñëpp lay woo bu xewlee ñëpp la fay soxla ñëpp a fay ñëw la muy promouvoir kon dafa war a nekk loo xam ne doxul nga utiliser ko non man mi wax ak yow xaw ma loolu nuñ koy maam j'ai plus de waaw ñëpp a fay ñëw na signifie pas ñëpp fay ñëw na signifie pas que ñëpp a koy def waaw mais dama ne la de manière générale ñëpp a fay ñëw su ma nee ñëpp fay ñëw mooy âge yëpp a fay daje waaw comprendre su ma nee âge yëpp a fay daje nag kon moom amul limite moom limité wul ne âge bi mooy commencé âge bi la yem ñee dañoo limité mais ñee tey bu ñuy def seen i ndaje moins de 18 ans du dugg comprendre Leuz sànq bi ñuy commencé débat bi da nga amul pardon dafa am lu mu waxoon bi ñuy commencé débat bi bi nga jógee si koor gi moom dafa amoon benn exemple bu mu joxe woon ci fee yi ñuy fee en privé nit dina def dara en privé loolu nit ñi critiqué ko déedéet léegi nit def dara en public loo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk non maama nit ñi maandu ci loolu déglu may ma ñëw non waxuma loolu dama ne nit ki la mu def néegam waxuma woon su yoon nekku ci non waxuma waxu néeg bi waxuma loolu ma sax privé néeg laa wax suñ côté lii bi bu fekkee da nga am loo wéet def ko dañ lay critiquer wala nga ñu critiquer non waxuma loolu de maam may waxuma mais bu fekkee suñu yëfu bopp la en public non waxuma loolu de si man dama ne dañ ko delloo si waat réalisateur bi non dama ne da ngay déglu rek dama ne su ma comprendre dama ne non alaaji may ma tuuti rek alaaji may ma tuuti rek sama wax kenn du ko yàq dama ne pénc mi lu ñu fi teg waa pénc bi dañ koy waxtaane waaw loolu laa wax mais sa biir néeg la nga fay def suñu yoon nekku ci waxuma loolu après nga ko wax genre yow fi nga bëggoon waxee mooy suñu tuddee diine ji ñu ci bari de manière générale non loolu dama ne maandu non loolu dama ne comprendre nga mais buñ tooñee diw en privé kenn nit day jóg futtee ko bëgg saa xeex ndax kooku foofu xam nga dama ne foofu it mën naa faa dellusiwaat li wax dama ne loolu du question de privé dama ne man dafa am ay kuréel yoo xam dama leen di gis ay kuréel yoo xam dama leen di gis
maanaam nit def ay feeyam ñu ne kii waru koo def parce que nit ñi dañ koy xool dañ koy seetaan mais bu nit touché diine ji ñu maandu ca ma ne loolu laa xamul lan lay nirool loolu laa wax may défendre ma ñiy def loolu dama ne la xuma lan lay nirool parce que dama àndut ak ñoom ci yooyu dama jàpp ne diine mooy priorité. diine mooy priorité la moom waaw dama jàpp ne nag ñoom bu ñuy la mu maaka mamma sol yére mu warul sol ñu dal ci mamma ñu gis mamma touché diine ji ñu noppi te dal ci mamma ci mbubb mi war a sol foofu laay waxee. waaw non loolu bokkul ak maanaam privé mais ça loolu li ma expliqué foofu mooy que nga comprendre que ni maanaam man am na lu ma sañ a def ak lu ma sañ te def. waaw li ma sañ a def sañ naa koo def ci sama néeg wala sama roq man la engagé. gis nga li priorité mais public bi ñu bàyyi xel ñëpp. li fa fi def parce que man maa publié lépp Olof Njaay def ne ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. waaw mais waaw. li nga yóbbu ci penc mi munoo bañ nit ñi waxtaane ko. waaw Wally Seck du fàllu Wally Seck du Mama du fàllu loolu. Wally Seck ay waxam day dem ay image am day dem partout. d'accord ñi koy bàyyi xel dafay bari. waaw xam nga ne bëri na jeunesse buy roy Wally Seck. waaw et pourtant nit la damay d'accord nit ñu roy ko am nañ sañ-sañ ñu roy ko. mais moom dafa war a bàyyi xel ne ñi koy roy dafa am lu ñu jël ci moom. am na ñoo xam ne lu Wally Seck wax dañ naan baax na lu mu def dañ naan baax na nu mu doxee dañ naan baax nu mu solo dañ naan baax na. mais dafa war a sédd ñooñu mooy mu fexe ba toujours di nekk ci li nga xamante ni mooy logique bi. man du gaañ ki koy topp. li nga wax forcément ñuy wax. mais kii li mu wax mooy priorité bi nañ éduquer suñu ay doom am fu ñu leen yemale xale bi nga xam ne dañ ko yar ni société dafay société non xale bi nga xamante ne am éducation alaaji jaar na fa mu war a jaar moom këpp su ko yóbbaale xam nuñu koy wax fokk yóbbaale wu ko yaa ngi dégg déjà lee am na alerte ki nga xamante ni jàng na am na fu ñu ko jaarale bu gisee loolu du xam na ni moins de 18 ans donc amaguma 18 ans lii waruma du ma ko joué du ma ko def comprendre nga foofu laa waxee kon kay jarul mu koy promouvoir si dina ko promouvoir parce que am nañu am 18 ans te comprendre ñu wala boog defuñu ko woon ngir léegi man li may neexu leen woon nit mais Wally def na ko ñoom am nañ 18 ans nañ ko def foofu laa waxee maama nit nekk na ci kër yaree di ko génn ci mbedd mi yar ko nit nekk na ci kër yaru génn ci mbedd bonal ko. non li may laaj mooy société dafay détourner l'homme bi muy lancé loolu moom dafa woo ñëpp wala. wut kenn boppam la def sopine la def publier mais moom le fait que porter na t-shirt bi rek genre promouvoir na. ok. waaw. loolu la porter t-shirt bi. waaw porter na t-shirt bi yor na yam war a yor comprendre nga. waaw montrer ni que waaw. je sais pas man na waxuma da koy def wala li mais sol na t-shirt bi wane na ko. donc keneen ku xamul woon affaire bi wala ko gisul woon mën nga koo gis ci moom. mais ñi nga xamante ni préparé nañ leen yar nañ leen fan leen war a yare fokk du leen yóbbaale. yaa ngi dégg foofu laa waxee man. maman société détourne l'homme. waaw mais ça peut être pas tout le monde. pas tout le monde. kenn nekkuñ fi di wax tout le monde. tout le monde mënuñu koo généraliser ci réew na ñëpp lay yàq am na loo xamante ni waxu xale la nag maman. merci tout le monde. waaw mais luy loolu mënut a fekk ñëpp. waaw loolu da di débat société bi daa mën a tourner ñëpp. mais dafay tourner ay nit. mais société day defar nit que day yàq ku préparé wu non. déjà man non du loolu xaw ma sax nuñ koy defee. waaw mais est-ce que yow ni nga ñàkk a xamee nu ko defee xamoo ko xam ni koy defee. parce que ñoru mooy xam naa ne gis naa moins de 18 ans. mais xam nga ko man. bëgguma xam nga koy def waaye yéen kon kay pas général waxuñu de manière générale waxuñu généraliser wu ñu ñëpp. moo tax man la donc loolu ñàkk préparation la boo préparé wul sa doom loolu moo. alaaji xaañu jàll fële. loolu la waxtu waa ñëw garaaw nañ jàll ci kàddu Thierno Alassane Sall mama débat bi daa xale trop tey. non. Thierno Alassane Sall. def na point de presse wax na ci li nga xamante ni moo di amnistie bi moom li mu jàpp. ak li ko gars yi tontu mooy. gars yi nammuñoo def amnistie bi naqaru na ko loolu démb nag. Thierno Alassane Sall mi nekkoon ancien ministre. waaw ci jamonoy Macky Sall. waaw moom moo bëgg ñu dindi amnistie bi. waaw mais sëñ Fall mais du moom rek man si ñi ko bëgg ñu dindi ko ci laa bokk de. waaw te boo toppoon laaj Sénégal yi borom jiitul xaw ma alternance ak lan république des valeurs. waaw jiit loolu. waaw mais lu mu ci yàkkamti nag man mooy sam problème. mais amnistie bi dafa war a leer. lan moo waral amnistie bi ak amnistie bi yan avant amnistie bi yan dégâts la ñam parce que xam nga lan moo tax man ma soxla ko dafa am ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan am si ñoo xam ne dañ ci ñàkk seeni cër ñenn ñi ñàkk seen liggéey ñu tëj leen. loolu nag su amee cim réew
waa réew ma ñoo njëkk a taxaw ne lii bugguñu ko ñu forcé ñu ko may ñu ko par force parce que dama leen koy defal mu neex leen mu naqari leen ñu ne bañ nañ ñu ëpp ñu doole def ñu ko suñu demee nag ba nga xam ne léegi nag soxla nañ ñu dindil ñu ko vraiment war nañu ko mën a dindil parce que benn ñi faatu moom mënuñoo dellusiwaat ñi ci ñàkk seeni cër tamit mënuñoo amaat seeni cër mais bëgg nañoo xam nag ñan ñoo doon def ñaawteef yooyu suñ leen dee baal ñu baal leen su dee am na yenn sanction yu leen di teg ñu teg leen ko mais amnistie bi moom il est temps que ñu jàppale ci Sénégal yi leeral lan moo ko waral ak ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw amnistie bi di def yu mel noonu sëñ Fallou. Alaaji Mama. waaw dégg nañ ko comme ñëpp moom nga xamante ni mooy réclamer loolu xëy na sax moom bu ñëwee di ko laaj nit ñi ñu ci bari di leen poser question pour lan moom muy njëkkate di poser question parce que tamit ñi ngànk lii bi ñoom ñoo doon wax loolu. ñoo doon wax lu mel noonu nañ ko dindi tey ñoom ñu ñëw ci côté bi di wax ñoom it aussi nañ leen ko dindil doo comprendre lan moo tax mu soxla ko wala lan moo tax mu teg gaay pression ñee tamit lan moo tax ñoom it ñuy reculer wala ñu ngi woon cee tontu pour l'instant loolu tamit question la waaw loolu la ci mën a kii. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 mën ngeen di jaar foofu man de Thierno Alassane Sall damaa dàq wax rek waaye man mi sax noonu laa ko yàkkamtee. waaw c'est-à-dire dafa am loo xamante ni xel moo ko nanguwul xel buy xalaat moo ko nanguwul man boog sama xel mënu kaa nangu. li sama xel mënta nangu mooy. fii lañ fi génn ay ndàmpaay naan dañ koy jox ñeek te ndàmpaay yooyu noonu li ko na jiitu mooy amnistie. ñu xool feey ku tooñ ak nan lañ demee ak nan la dem pare ñu doog di def ndàmpaay. comme que dem nañ bay def ay ndàmpaay nag nañu fexe ba def amnistie bi mu gaaw. Sénégalais dañ koo yàkkamti te ñoom dañoo bokkoon ci ñi wax d'accorduñ ci loo d'accordul boo dikkee da ngay wane ne d'accordoo ci. mais d'accordoo ci toog rek mel ni koo fàtte. nañ wax ci amnistie bi. tey bu ma retourné dellu ci kaaw Bougane Gueye Dany mu ngi ko doon wax. ñaar yi nga xamante ni ñun dañ koo soxla ñaar yooyu damay gis ne ñoom dañ koo xaw a négliger te ñaar yooyu noonu dafa bokkoon ci seen ay priorité. muy criminaliser borom ñaari tur yi. ak amnistie bi. fu ñu dem waxtaane nañ ko fa. mais pourquoi avant élection présidentielle fu ñu dem yóbbu ko fa. mais boo xoolee élection législative yi sax yóbbuñu ko fenn mais pourquoi ma ne sa waay li Thierno Alassane Sall wax mooy dëgg. nañ ci nekk mu gaaw nit ñi dañ koo yàkkamti. amnistie bii signifié wul ne maanaam ña faatu dañu leen di jotaat déedéet. waaye nag seen famille xam ñan ñoo leen faat ak lu tax ñu faat leen. ñi nekkoon ci kaso bi ñi ñàkk seen liggéey ñi yàq seen ay bërëbu liggéeyukaay. ñi seen i entreprise yàqu ci yëf bi. ñëpp dañoo war a xam kan moo nekk responsabilité bi. ma ne nañ ci nekk te bàyyi yi ñu nekk toujours di ñu fàtte lu affaire yi. affaire yi fàtte bi dafa yàgg trop. ñu ngi ci 11 mois jàpp 12 mois. nañ def amnistie bi sénégalais jàll ci leneen. waaw beneen bi mooy sàmm jikko yi tamit. ànd sàmm jikko yi même chose ñoom itam nee nañ xaar mu ngi bëgg a yàgg. xaar mu ngi bëgg a yàgg ci mbirum criminalisé borom ñaari tur yi te wax nañ dëgg sëñ bi dafa am yoo xamante ni sénégalais yi dañ koo soxla. nee naa la boo gisee président Macky Sall xawoon na am problème ak sénégalais yi. daa xool li sénégalais yépp bëgg soxla ko mu ne du ngeen ci jot. te loolu naa la xamal leen de loolu baaxul ci nguur da ngay xool li sénégalais yépp bëgg. te muy priorité. te mënta ñàkk ci réew nga dem taa taxaw te amnistie bii jamono ji Sénégal dañ koo soxla. mbirum ñaari tur yooyu tamit dañ kaa soxla nañ ci taxaw. nañ ci taxaw bi ñu ñëwee am na yu leen yitteel ay rationalisation des dépenses de l'État yooyu yëpp nekkoon nañ ci. supprimer nañ fi ay institutions yi ñu waxoon. ak yeneen. waaw nañ jublu ci yooyu nag buñ paree jàllaat ci leneen. mënuñoo liggéey tant que amuñu assemblée nationale bu sérieux. am nañ assemblée nationale buñ jàpp ne ñoom sérieux na. buñ ñoom jàpp ne sérieux na. léegi nañ def li ñu war a def am déet waay sëñ bi nañ def li ñu war a def soxla nañ ko de man de soxla naa ko. waay nañ def li ñu war a def. lu tax ñu ne ñu force da ngeen di jël amnistie bi. waaw soxla naa koo xam de. Thierno Alassane Sall li mu wax mooy dëgg. waaw nañ def li ñu war a def. am réew boo ci nekkee wax ak sénégalais yi lii moo tax nag promesse yi campagne promesse politicien kenn du ko gëm. lii rek moo tax parce que dañ lay wax dara pare naan la yéen da ngeen a yàkkamti amu fi dafa am loo xam ne yomb naa régler
te nag benn élection moo fi des de muy communal lépp lu leen waaye wax rek jàpp leen ne fii la nit ñi di ñëw naan la léeg-léeg nit naan la sénégalais ñoo yàkkamti sénégalais ñoo ñëw te gouverner d'accord sénégalais yàkkamti parce que dañoo sonn waaye nag da ci am loo xamante ni ay promesse la yoo xamante ni sénégalais ñoo jàppoon ne lii amul xaar dañ ko war a ñëw def te nag c'est la réalité dañ ko war a def criminaliser borom ñaar turi jafewut wala daa am nekk ci ginnaaw yóbbu assemblée gars yi woote ko wala daa am nekk ci ginnaaw moo jaaxal mais nañ wax nit ñi li fi nekk nit ñi comprendre acca salaamaaleykum aleykum salaam. ñu ngi jaar kilifa gi Modou Diop damay joxe sama xalaat rek nag. comme auditeur. moom fi mu nekk xanaa daa ba am galaw léegi déglu naa ay propos Fallou. ci depuis li ngeen waxoon ci Wally Seck ba léegi. daa mel dégguñu la de rëcc na de ndaw na rëcc na booy bu mënee jaaraat foofu rek parce que dafa mel ni dafa nekk ci ngelaw effectivement mu ngi noonu 88 628 19 05 bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak ñoom xam naa moom sax bu ñëwee rek ñu daal di tàggatoo waaw nañ ko jël après ñu tàggoo salaamaaleykum allo salaamaaleykum. waaleykum salaam jaaral fi nga jaaraatoon 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen bala ñu yëkkati jotaay bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaw ma dikkaat rek pour joxe sama xalaat ma jóg. déglu naa seeni propos depuis ca Wally Seck ba léegi. ak ci artiste yi. vraiment li ngeen ci wax lépp yanu na maanaam. ndax ñun ñi dañuy bind théâtre. di bind ay scénario. di bind ay sketch. bokk nañ ci diwaan bi ñi fi njëkk a def théâtre rajo am nañ ci diplôme ñu ngi foofu. booba xewagul ci diwaan bi ay 2005 jëm kaw. li ngeen wax lépp dëgg la. thème yi ñuy def ci aar lañ war a xoolaat thème yi. parce que scénario bu ne day am thème. waaw thème bi tey man nga ne ah ñun def nañ théâtre boo xam ne sketch yoo xam ne sax dañ ci doon jàngale thème. am nañ beneen tat teewut ba nga da ngay def ci biir comédie. am nañ benn théâtre boo xam ne ki ko joué mi ngi tudd Baye Diagne. nga xam ne dafa karmbatoon xam naa maa ngi jégalu maa nekk ci ngelaw li. dafa karmbatoon jóg dem ci sëñ bi. bi muy expliqué sëñ bi ne ko ah man de sëñ bi damaa karmbat. te xam naa ne sama ginaar yeeg yëpp a ngi foofu. sëñ bi ne ah waaye loolu moom doy na waat Baye Diagne daal di gaaw jóg. bi mu jógee dem naa waaye doy na waaye sëñ bi comme doy dara du la doy. te fekk moom la ko sëñ bi doon wax dégg ak leneen ak leneen. boobu nag yéen a ngi may dégg. waaw allo. waaw ñi ngi dégg. voilà kon. thème yi gars yi développé lañ war a xool. seetkat yi mais xam nga koo xam ne day jékki-jékki julli di julli jigéen jaar ci gannaawam. jigéen nga ma nga sor ay fer di dox muy kasang-kasang yi mu koy bàyyi xel loolu moom wax dëgg yàlla man gisuma ci njëriñ. wala koo xam ne ni day jékki-jékki dugg ci néegam magum jëmm ñu ne mag dafa war a jàngale mag mi di sàcc di nga am loolu tamit gisuma ci njëriñ. jaay yi moom léegi daa mel ne fecc dong la man ak maraaki kese ba ko sol jaay fi mu toll ni sa xel ci fecc ngay ngaan ci boo gine am xel ci fecc lay def loolu nag wax dëgg yàlla du ay teb gars yi nañuy laaj boroom xam-xam yi leen di jox ay teb ñi koy développé ba pare dina am comédie dina am thème maanaam dina am lu neex waaw ndax comédie bi baax ndax li mu baax mooy day tax kii seetaan lele bu ca yeggee daal di mën a bàyyi xel lii ndax day xalaat ne bu lii jàllee lele bi bu ñëwaatee dina ko jariñ tey ñuy développé fi mu toll nii tey ñu sketch yi daanañ ci jàngale sax affaire docteur ndax dañoo amoon benn docteur bu nekkoon fii ci arrondissement ñu naan ko docteur Diallo daanañu jox ak docteur Dieng léegi docteur Dieng maa ngi koy dégg xam nga fu mu nekk daanañu jox ay thèmes ñu di ko développé kon loolu nañ ci bàyyi xel daanañ dem ci oustaz te du tey lépp dañ ci boolewaale comédie ak lépp mais sëñ bi dafa am yoo xam kenn xamul nit ñi ci sàcc di naan ci sàcc di njaaloo yooyu ban lan lay jàngale beneen bi ci comme li nga wax ci wàllu aar ci wàllu waaj artiste moom dafa am nu ñuy doxee tey daf maanaam bu fekkee da ngay dund aar dëggantaan doo faale aada doo faale cosaan maanaam fekkee da ngay dund musique artiste musique maanaam da nga nekk soo gis bi dëggantaan doo faale diine doo faale aada doo am kersa
am na waykat boo xam ne ni mas na fee ngemb te sénégalais la ngemb di way xëy na ngemb ayut waaye fa mu ko defee am na njàngat dafa am benn jour sama benn grand ñuy waxtaan ma ne ko diw de dañ naan mu ne ma affaire góor jigéen mu ne ma kooku bi ngeen ko yeb rek mais musique ci boppam moo bari yu salte surtout buñ génnee biir réew mi ñoom dafa am lu ñuy wane dafa am lu ñuy dund dafa am loo xam ne ni moom la ñuy promouvoir ba nga xam ne képp ku yor lu mel noonu da nga koy jaare ci ñoom ku ci nekk dëggantaan te ragaloo yàlla li wolof naan xaalis amul xet loolu ngay dund ñun ñëwee rek maa ngi dégg itam ngeen di wax ci affaire amnistie beeg ay yooyu man de li ma gëm mooy amnistie bi moom ñi ko war a ragal mooy waa affaire te it xam naa dëgg topp actualité xaw naa def tuuti yéen mais su ngeen jëloon topp actualité di ngeen xam ne gars yi moom yaakaar naa ne du ma ne lépp duñ ko topp de waaye lu bari dinañ ko topp parce que ñi ci doon deele ñëpp bokkuñu woon ci nguur gi ci nekk donte nee nañu parce que dem maa ngi déglu Guy Marius Sagna bi ñu ko invité ci benn rajo donte nee nañu gars yi Macky Sall bi bëggee génn ci mbir mi xam nga yenn saa yi dootuma ko def yoo dégg mag di ko wax su ma dundoon ba génn ci lay àndal donte Macky Sall bëggoon na ci génn tax mu ne dafa jaay foofu te man jàpp ma ne dina ci mucc ndax nag danañ topp Macky wala duñ ko topp loolu moom defe na maa leer waaye li wér te wóor mooy li ma gëm mooy gars yi dinañ ko topp maanaam dinañ topp lu fi amoon ngir nag doo ñëw ci sa dëkk war a dundal sa njaboot fekk sab sàq déey sab teen déey sab sàq jeex sab jaag ci nga topp nag naan da ngay topp ña ko lekk ba fa fàtte maanaam da ngay topp ña fa taxawoon di seetaan ak ña ko cotisé woon ba tax nga fàtte dundu njaboot da ngay tal dundu njaboot ba pare doo ko topp nag ñan ñoo yóbbu pertement dugg bi ta loolu tam kii affaire góor jigéen bi damaa ngi dégg ngeen ni ko wax man de ànd sàmm jikko yi membre communication laaj damaa jënd sama carte bokkoon ci ñi teewoon fii ci diwaan mais xaw naa diib nag moom mbir yi xaw naa diib nag moom parce que waaye xam nga dañuy bañ ci li ma jàpp ndax man jàpp ma ne góor jigéen kenn dina cautionné man loolu laa jàpp ma ne kenn dina ko faral kenn dina cautionné kenn dina ko dooleel waaye damay xalaat rek ñu def loo xam ne nii ñu ndax day jógee ca tujub néeg wàcc ñu jaawale ko tunku rey ndax ci tujub ñu ne suñu dool ni viol bi nga xam ne nii ci jamono Macky Sall ndax jamono jooju bi Macky Sall bëgg naa tere dossier Sonko tax mu ne woon day criminalisé ba moo taxoon kon damay xalaat buñ ko defee te comme Sénégal fii toujours yaa ngi dégg affaire Fallou ak yeneen toujours ñu tuumaal nit ñi daal nangam mbaa nit ci dóor comme di romb ci mbedd surtout ñi nga xam ne seeni cër dafa nooy ba pare mooy seen langage communication nooy ñu tàmm fóotal seen yaay nga dëbbal nga xam ne daanaka dañoo yàqu ñu romb la rek nga dóor leen dañ faat man daal lépp lu jëm ci wàllu rey ak tëj bi yàgg damaa jàpp ne bala nga koy def da nga ko teg ci ay firnde yu wóor da nga ko teg foo xam ne parce que Sénégal nag ñi fi xam te ñoruñu dañoo bari de ba ci seeni média yi ngeen nekk yenn saa yi nga dégg koo xam day wax te fekk la muy wax am na ku toog ci këram di sol ay sagar moo ëpp xam-xam suuf ca la muy wax te moom jàpp na ne xam na lépp te xam daal te ñoroo dafay bari moo tax ma ne lépp lu gaa yi teg daal ci li ma jàpp mooy dañ ko bëgg a teg ba mu tege ci yoon ñun ñu doog koy doxal su fekkee ne juum naa maa ngi ci jéggilu maa ngi nii ñëpp di leen ndokkeel ci seen liggéey bu rafet bi ngeen def parce que liggéey yàlla bari na fooy romb ci dëkk bi yéen la ñuy dëkk ay nopp di leen dëkk ay gët loolu nag yàlla na leen ci yàlla sàmm te ay ndaw ñu am jom ngeen ñu jàmbaare ngeen defal leen ndam jërë ngeen jëf jërëjëf jaajëfal nañ ko bu baax a baax ci contribution yu am solo yooyu noonu macha allah dinaa indi ñaari précision nag ci li wax xaama jël ko bu pare. salaamaaleykum allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Fall na ngeen def. kilifa gi ñu ngi lay ziar. yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. Thierno Alassane Sall day sóob li muy wax gëmu ci dara. ñun amnistie biñ koy bugg a def fii la ñu fekk. Thierno Alassane Sall dafa taxaw nëtër waxu si defu si bàyyi
bàyyi ba àgg fii di jaay yëfi sinistre référendum naan damay dugal ay am politicien lay def ak récupération politique lii muy def ni dara ñoru ko ci teg na ne bis boo ko dugalee danañ jàpp ñoom Sonko waaye day nax boppam amnistie criminel yee ko tax a jóg mooy ñiy rey Sénégal ak ñiy sàcc kaas mu looloo ko tax a jóg Thierno Alassane Sall bu mu fontoo nit ñi bàyyi récupération politique bi muy def beneen mooy borom ñaari tur yi muy kii suñu fàllu monde bi dafa toll foo xamante ni ñoom foog nga dem ba récupérer sa réew mënal sa réew donc di proposer loi boobu yaa may dégg réew yi ko def ay riche yëpp dañoo dem ba téye seen réew ci économique jëbak yëpp donc di def li ñuy def ci seen réew ñi buñu leen teg correction ba ñuy def lu am buñ ko dugalee buñ ko defee dañu dugal réew mi si góota ay riche yëpp ngay dégg loolu la na si jërë ngeen defaay jërëjëf jaajëfal na leen bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak ñun saa su nekk ci 88.5 waaye itam ci sunu ay plateforme xam naa waxtu wi jot na waaye alaaji amnistie bi maam Thierno Alassane Sall li mu wax maanaam man damaa jàpp ne day dëgg xam nga lu tax ma jàpp ne day dëgg parce que indemnisation yi ñu doon def amnistie bi moo ko na jiitu indemnisation yi ñu doon def amnistie bi moo ko na jiitu dañoo war na amnistie ba pare doog di indemniser kenn wala ñu bañ a indemniser kenn ba amnistie ba pare loolu mooy logique man ci li ma jàpp man loolu mooy logique loolu la ñu war na def pare doog di indemniser nit ñi nit mënoo koo jox ndàmpaay te xamoo li mu def moo tooñ wala tooñu ku tooñ kenn du ko jox ndàmpaay ci li ma jàpp kuñ tooñ ba pare gaañ ko la ñuy jox ndàmpaay am déet mais xamagoo amnistie defagoo amnistie bi xamagoo yëfi nu mu demee nga bëgg indemniser kenn loolooy problème bi loolu moo indi xel ñaar ci nit ñi ba waral nit ñi sax ci nañ def amnistie bi mu gaaw beneen bi mooy ci côté borom ñaari tur yi li lëndam ci xelu askan dafa bari ci mbirum yorum ñaari tur yi dafay indi coow ba ci Ousmane Sonko waxee ci kay Jean Jacques xaw ma nag Jean Mélenchon xaw ma ba mu fi ñëwee wax ci la ci gëj a wax comprendre nga ba léegi sénégalais yi ci am du te kooku ñëpp xam nañ fi li muy représenté ñëpp xam nañ fa mu nekk comprendre da ci am loo xamante ni bu lëndamee xelu askan bi rek peut-être ca doxin bala wala image sénégalais yi di gis mais loolu bu amee da ngay am opportunité wala da ngay am posture taxaw leeral sénégalais yi ñu comprendre sénégalais boo gisee ñuy dutee ba tey ndax dinañ criminaliser parce que gis nañ fi ay fee yu fi jot a jaar te fee yooyu ba mu fi jaaree ba tey kenn waxu ci kenn defu ci c'est-à-dire loolu moo tax sénégalais di dute maanaam dafa am loo xamante ni mën nañ koo xaar sénégalais mën nañ koo xaar ci jamono jiñ jilee lépp umpe waaye jamono ji ñu ci amee ay dut dootuñu mën a xaar parce que dut boobu mooy tax dootuñu mën a xaar c'est-à-dire li ma bëgg expliquer mooy li fi jot a jaar moo waral nit ñi di am dut ci ndax dinañ amnistier wala ñuy am dut ndax dinañ criminaliser léegi nag man li ma gëm te li nga xamante ni man jàpp naa ne mooy warteef bi mooy ñu def ko priorité def ko parce que nag dut yi bari na ci sénégalais ci côté amnistie bi dut yi bari na ci sénégalais ci côté criminaliser bi te parce que ñaar yooyu dafa am fee yu fi feeñ sénégalais yépp teg ci bët am na loo xamante ni du lu ñuy kii nu ñu koy xeeti du lu sénégalais yi man di tolérer parce que dafa bokkoon ci priorité sénégalais yi xase nañ ko Macky Sall ba tàyyi loo d'accord moom d'accord da nga war a wane ne d'accord ci mais nag bu fekkee indi nga beneen ndàmpaay ci wet gi di dugal di joxe te amnistie amagul loolu lu muy niru loolu doo xam lan lay niroon indemnisation moom bala muy am faaw nga àtte ba pare comme nag da ngay raxas amnistie ba mu set ñu demaat àtte ji defaraat wax dëgg yàlla nag waroo indemniser kenn ci li ma jàpp boog man jàpp naa ne loolu moo waral Sénégalais yi di douter même que Thierno Alassane Sall moo peut-être am na temps pour di wax nii nit ñi di dégg mais am na ñu bëri bëgg nañu wax mais mënuñoo wax parce que seen kàddu demul mais am na ñoo xam ne bu ñu sañoon tey ñu amnistie bi ñu gindi ko nekk ci defar ko nekk ci leneen te loolu man jàpp naa ne mooy li nga xamante ni moo di logique xam naa alaaji waxtu wi dab nañu waaw 10h12 alaaji Mama Diagne waaw kay Fall Diagne ñu tàggoo wala waaw koor a tàggoo man wala yéen ñun ñëpp kay koor gi dañëw na moom baal koor gi waaye waaw léegi yow mi dem météo wala dama yóbbante wala waaw dama lay yóbbante mooy koor gi ba mu dalee koor ba léegi juróom-ñaari asamaan la ñuy dem
waaw non même bu ñu demee fukk ak benn tamit yow yaay dem rek ñun xamuñu fooy yem. xamuñu foo jëm kay. gars yi ñoom sax des fois duñu mën a dem booy la ñuy yónni. waaw léegi yow yaay dem. di nga mën a wóor di dem météo kii ñëw wala. di dem ci asamaan si. amul benn problème na climat bi sedd rek. déedéet. loolu laa la bëggoon a laaj nag boo demee nee ko na ko seddal rek te et puis gars yi sant ñeneen ñi si leeg jaxate yooyu ñu ciy def ñu bàyyi ko waaw. làqu bi lekk ñoom. waaw làqute lekk bi. faale ñu ko def bi ak ñangeen yi. Maam Góor Mbay moom xam naa ne bu wooree du génn clim bi te Maam Góor boo wooree nag na nga génn sa bureau nag wax dëgg yàlla. Maam Góor géré la de. non Maam Góor géré la ci biti de mais koor gi neexute géré waal de moog sama baay boobu baay Mouhamadan Sakho nañuy génn nag nañuy génn xam nga tamit leneen sëñ Fall danaa ci def entre parenthèses est-ce que xam nga ne fii ñu toll nii di préparer koor gi ñu naan ay 3 jours 4 jours moo ci des. añ wàcc. non waxuma añ wàcc bi sax boo demoon fi ñuy jaayee téere ak xasida yi nit ñi rang lañ ko def. waaw. di jënd rek. te su koor gi di am fukki fan ñuy jël téere bi wala xasida ba teg ko fee man quelque fois dama naan man est-ce que. jàllaabe waaw ak jàllaabe bi basan fi ni ci kanam tuuti léppay manqué mais fukki fan ñu teg ko ne. nagaay di jaay rek. waaw mais tamit xam nga weeru koor. baax na ñoom fu di jaay rek. danañ jaay man su ma doon ñoom dama koy yokk. waaw ñoom fu lay jaay rek. su ma nekkoon ci loolu téere bii jar 1000 francs boo ñëwee 2000 laa la koy jaay léegi tàggatoo la. acca ba suba dinaa si ñëwaat. kon damay jaajëfal yéen ñi ma bokkaloon plateau bi muy sëñ Fallou Alaaji Mama di jaajëfal auditeur ak auditrices yi ñu doon suivre ak ñi nga xam ne doon nañ participer ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo participer di leen baal àq te di ko sàkku si yéen di leen ñaanal nag koor gi ñu dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim génn kook alhamdulilahi rabil alamin te yàlla di ñu defal nag lu ñuy doge suñu koor ndaxte da ciy am solo sëñ Mama kon ñuy wax rek ba subaa jàmm ci beneen Baol matinal jërë ngeen jëf. waa jërëjëf sa auditeur auditrice cant ngërëm ñeel na leen ci teewlu bi jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fidélité bi ci leen di jaajëfal bu baax wax dëgg man moom maa ngi ñëwaat léegi ci seen émission yoor yooru Bawol incha allah donc ça va ça va être sauf incha allah jërëjëf Alaaji Mama jaajëfal nañ ko bu baax moom Alaaji Fallou Lo moom itam amoon mbégte ànd ak yéen ci seen émission Bawol matinal jaajëfal mbooleem koo xamante ni rek doon nañu topp ci 88.5 dañu fàtte benn yoon suñu mbokki internautes yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel suñu ay plateforme jaajëfal nañ leen bu baax a baax di jaajëfal mbooleem koo xamante ni rek yaa ngi safoo rajo Baol Média FM sant nañ la bu baax gërëm la lépp lu ñu fi wax mu jub loolu lañ bëggoon lu fi dëng ñàkk mat la suba incha allah daañu fi ñëwaat ci seen émission Bawol matinal bu 8h jotee jàpp 10h. Reste connecté sur la 88.5 Mbacké tableau Thiaby xàll wa jëm Touba jàkkaarloo ak marché Mame bu ñu jógee di ngeen fi am DJ Mama le Golden Boy seen émission yoor yooru Bawol jaajëf